mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Futurs Médias ñi dellu di leen nuyu am mbégte ni ñu koy amal nag ak mu jot te Serigne Modou Kara Mbacké na ñu ko télévision Futurs Médias di ànd ak moom ci waxtaan tey dellu si waat nañu ak moom waxtaan bi nag fi ñu ko amalee woon daaw itam foofu la yàlla def ñoom la ko ren di ñaan yàlla amal ko ay at sa bu fi ci daan moxti ñu ko ciy sant nag di ko ci gërëm bu baax ñun sëñ bi ci yaatal ak xalaat ak yéen ñi nga xam ñoo nekk ci loolu bi te itam ak mu jot mu bëgg waxtaan ak àddina bi jaarale ko ci ñun loolu nag ñu ngi ko ci gërëm bu baax te di ko ñaan mu ñaanal ñu itam ànd boobu nekk am na ci sax kon sëñ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu ci turu Futurs Médias yëpp. di fay bu baax. auzu billahi bismillah inna waliyallah salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayril xadimi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu leen di ziar di leen dalal fii ci Daaru Almuhti ku dëkku loxo ndey joor ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te leen ñaanal yéene ci nga xam ne moom ngeen am te métier woo tas xibaari askan wi suñu borom subhanahu wa taala mi man xamila saalihan fa li nafsihi wax ni itam man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha dafa leen ci lu kawe seen jot ci aw yiw te ñun ñëpp ñu bokk ak ñu ko ñëpp. jërëjëf Mbacke kon waxtaan bi dañu koy tàmbalee rek ak ren dafa yemoo ak téeméer kon ak fukk ak juróom-ñeenteelu màggal ndax jàpp nga ni màggal gi ci baatin ci zaay am na lu mu wutee ci des. waaw bu dee ci sunu wet ndem dafa nekk at-ta'zim al akbar maanaam doonte ay màggal dina am waaye dañuy jàpp ni mooy màggal gi gën a féete kaw màggal yi te ñëpp bokk ko bu dee ci sunu bu dee ci wetu li ñuy tudde al muridiya ndeen dañoo wax ni ku tedd ci ay mbiram amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am kon jàpp nañu ni ndeen jamono bu nekk dafay gën a jëm kanam kon day wuteeg yi weesu amatal généralement waaye xaasatan bu dee ci sunu wet yi itam dañuy jàpp ni bokkut ak màggal yu weesu lu tax ilaa ma bàyyi nga laaj ma lu tax waaw mooy dégg nga Bamba fépp di riir ci réew mi ak bitim réew ci concept bi bi nu ko waxee te fekk muy réalité fekk muy lu am du création lu am la du lu kenn muy fent yàlla moo ko gërëm fu ñuy tuddee yàlla yóbbu foo turam yaa maalikal mulki lii wasaxta duna jawan fil mulki wal malakuti dahri yàlla ñu jël concept bi bëgg ko cee liggéeyal ci lu mu ni mooy malaz mooy mafsa mooy sauveur de l'humanité moo tax ci sunu wet ba noppi ñu ni dem borom dëkk bii di Cheikh Ibrahima Fati da daan gàttandu gàmm di ko teral ko gunge ko ñu tamit bi Bamba fépp xewee ñu ne kon ñu ne ci at mii ci safar bii la ñuy tàmbalee di gàttandu màggal gi loolu la ñu waxoon ba wax la ko jëwriñ ci sama rakk borom daaru waaye mu am plus bu ci dooleeku bi nu ñëwee ba fii mooy far fi màggale ndax fii mooy province Touba loolu moo tax bu dee ci almouridiya en général day wuuteeg màggal yi wees waaye bu dee ci noonu. d'accord cheikh bi bu fekkee dégg nañ la bu baax sëñ bi mooy daal na nga daan màggale Touba dindi nga ko fii ngay màggale ren fii ci Daaru Muxti. waaw ñàkk geddam du tudd dindi mën na koo nuru waaye doonu ko
ndax nit fu mu nekk ma nga fa waaye fu mu nekkul bu fa doomam nekkee mbaa soxnaam mbaa rakkam ma nga fa kon du mën a doon dindi njaboot gi dañoo nekk foofu ba ba tey da ngay wéy ci Bamba fépp maanaam ma nga Touba mi ngi daal waxti ma nga fenn. sa atte jawwal damay wëndi waaw noonu la maanaam waaye loolu dafa am itam loo xamante ni bii man la gën a concerné mu di foofu kër ga ni muy xate màggal yoor bi ak côté yi dem ak ñëw. waaw sëñ bi man de dina ma jaaxal loolu bu fekkente ni. ci li ñu dégg muy màggal ci ni ñu ko déggee ci taarix bi Cheikh Ahmad Bamba. dafa sàkkoo ñu màggal séddee ko ci bisu ndam boo xam ne amoon na ko ci diggante ba ci noonu. nit di jógee Amérique di ci Touba nit di jógee France di ci Touba nit di jógee ci Mbaxambaku ci Touba yow nga nekk fii ci Daaru Muxti ne da doon Touba fii nga koy màggale waaw loolu dina ma jaaxal. te daawoo ko def nga bëgg ko def. waaw xam nga inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla dañuy ñëw fii dina soppi ci vérité relative bi mënu jox jamono bu nekk li jamono laaj. jamono bu ñëw dafa am lu muy laaj jamono yi weesu li mu laajoon may dem Touba sama jamono yi Bamba fépp ji li mu laaj màggale fii Touba fii province la ci Touba 28 kilomètres la léegi matatu ko 28 mooy Touba Touba boo ko additionné mooy 28 mooy abajadaha wa zahaqaya kalamana sahafada xarasata daxata daxasha kii moom la borom màggal bi ñu woon abudil ay man moom bras droit comme fii maanaam li ngi ci jublu ndax itam ihsaan dafa am solo kër ga na muy mel yor ñi dugg ci oto yi dem ak ñëw wér-gu-yaram yi bokkul. sëñ bi mbaa da nga bëgg a wut sa màggalu bopp. da nga bëgg a bett sa bopp. parce que loolu da nga fi loo bëgg a xam ci bàll bi nga ko xam waaw ndax ca bambiste ca bambiste. bi nga bëggee réclamer bu nii man Bamba rek. bambiste la bambiste bi ñu dégg. yow mii bambiste nga. ñu ñëw ci Bamba. mooy soppeeku Bamba bambiste mooy soppeeku Serigne Touba. léegi nga réclamé wu ko. waaw. yow ñu jógee ci loolu nga ni kat. màggal gi dootul Touba ci man mais Daaru Muxti la. parce que Daaru ci Touba la bokk. waaw nga diwuñ ko de Mbàkke. yàgg ngaa xam ne ci Touba la bokk waaye te lu daan màggale Touba. du jikko jamono la. du jikko jamono la wax naa ne la li kulli shay'in ajal c'est-à-dire chaque chose en son temps. yàlla daf ne du ma ñëw di leen soppi vérité relative laa leen jox quotidiennement yéenay xool li war a soppeeku ngeen soppi ko seen bopp dafa jot ci man ngir ma soppi may soppi ay. li nga fi fekkoon. li ma fi fekkoon. moom ngay soppi. déedéet man sama mbirum bopp sama doxalin waxuma li ma fi fekk xam nga li ma fi fekk moom moo li ma fi fekk lu ñu couleur la ba noppi garab la bu ñuy suuxat nga war a suuxat ma war a suuxat soxna si war a suuxat ku nekk man nga am ndox mu sedd ma am ndox mu nugg ñëw ñu nga suuxate ndox mu tàng du dëgg waaye lii man la concerné man la concerné xam nga fi mu toll ay Mbàkke léegi yow nekkatul yow rek. xaaral ma egg waaye boo ma nee man taalibe yi nekk sa ginnaaw ñëpp nekk sa ginnaaw nga ne ma man la concerné lii daal di jaaxal na. xam nga lu tax waaw. léegi bu fekkente ne da nga nekk arbitre boo nekk arbitre yoo sifflé faute am wala coup franc yaa war a sifflé wala joueur bi kii xaar bar bi war a sifflé. moo tax ma ne man la concerné. mais ba tey exemple bi nga doon clair na ci coup franc bi xaw ma lan nga ko wax. léegi xam nga dafa am loo xamante ne bii mbirum Serigne Touba kurus la kër boo jàpp nga lépp kër boo jàpp nga lépp kii borom dëkk bii. la bàyyi waaw ñaari seede yi mooy Maam Cerno Ibrahima ak Cheikh Ibrahima Fall. ñooy ñaari seede kurus gi xaaral ma wax bul jàpp maanaam kurus gii ma lay wax ñaari seede la sharihatan wa haqiqatan shariha borom dëkk bi haqiqa Cheikh Ibrahima du dëgg Maam Cerno Ibrahima mi shariha di julli di woor Cheikh Ibrahima mi haqiqa di julli di woor du dëgg ñooy ñaar ñooy seet yi ñi ci des ñëpp ay per la du dëgg waaye kurus gi li ma bëgg a wax boo jàppee benn per jàpp nga lépp maanaam lu baax lu nekk kurus la li ma bëgg a wax am na loo xamante ni bii
dina tax ma anticiper ko. ndem da nga bëgg rek lu profond lu xóot dinaa la wax lu xóot. loo xam ne dama koy anticiper. dafa am court à moyen am long terme loo xam ne waruma ko na wax. ren dañu koy defal. waaw loolu yaa damay bëgg nga am satisfaction. parce que journaliste bu fekkente ni wax nga ko lu dijj. lu dijj lu rëy. loo xam ni ñi ko ñemee révélé bariwul satisfaire nga ko. dëgg la maanaam yoonu murid li ñuy tuddee al muridiyya day borom dëkk bii waaw borom pàcc bii di Seydina Ousmane moom moo wax ni yawmal xiyaam Serigne Touba du doon ci tànn bi dara ni mu bàyyi woon Ceerno lépp yawmal xiyaam kuy dugg àddina ba dafay dugg Seydina Ousmane moo wax loolu. kon defe naa ne bu waxee loolu ba noppi Serigne Touba tudde dëkk bii Daaru al-Mu'ti al-Mu'ti daar mooy dëkk al-Mu'ti mooy yàlla mooy këru yàlla fii mooy këru yàlla Daaru al-Mu'ti dama lay wax lu dijj fii mooy këru yàlla Touba moo bokk ci fii bokkul ci Touba xam nga loolu mosul ko dégg Touba texe la kër yonent bi ca àjjana moo tudd Touba Serigne Touba duppee ko ab dëkk moo yebal maam yi kii fii ni ko boo demee ba yor boo jullee sa juróom benn rakk yor ba noppi foofu laa la sañculoo ab dëkk tudde naa ko Daaru al-Mu'ti demeure du donateur al-Mu'ti mooy joxe Touba mooy joxe as-Salaam mooy joxe al-Quddus mooy joxe al-Manaan mooy joxe al-Minan dëkk bi mooy xol Touba fii province la ci Touba mooy xol bi c'est le cœur de la ville sainte ndax mos nga dégg loolu. loolu mooy leer. waaw. walla jël gën a xóot ma gën a xóotal. man te Mbacke li ma dégg kay doy na. waaye bëgg naa. dinaa jàll dinaa la lu xóot. waaw Mbacke waaye man li ma dégg daal. am na lu ma ci dégg am na lu ma ci comprendre. te loo ci comprendre ba ma ko laajee dinaa la ko wax ba mu mel ni ba mu leer. loolu laa bëgg a xam. maanaam ci wax ji yëpp bu ñu ko bëggee tënk daal da nga bëgg a jàpp ni. lañuy dem di wuti Touba. ñu ngi fii ci Daaru Muxti. fii gën a fort la. waaw. Mbacke. xalif général ba ma nga Touba. dañ koo élire. dañ la élire waaw dañ ko élire. Mbacke kenn élire ko. xalif général. waaw xelal dëkk bi waaw bu ma leeroon nag xam nga comme ci kii lañ nekk. damay bañ nga reew ci émission lañ nekk. waaye am ci élection. borom dara mais ko dina ma reeloo te man wax dëgg yàlla dama bëgg ñu waxtaan sérieusement. xalif général dañu koo élire. naka lañ ko élire. mooy traditionnellement xam nga wax naa dinaa la wax lu ko xam nga lu ko tedd ki waxoon bind bàyyi fi na ko borom dëkk bii wuutu Cheikh Ibrahima Fati yaa ma wax na dafa waxoon ni na ko borom dëkk bii wuutu Cheikh Ibrahima la waxoon mu wuutu ñu doxalee neneen loolu di continuer ba mu am juróom-ñett fukki at ak juróom-benn jëm juróom-ñaar ci ren. Bamba fépp xew. ku tedd ki fa mu nekk mu ci puissance ci li mu man jële ko ci borom mu bëgg la mu waxoon manifesté wu moo tax Bamba fépp ji di manifesté wu mel ne aw mol wuy bajantu un peu partout waaw ne war naa la dinaa la wax lu dijj daf ne woon ne ko kii wóotu dafa defoon ci ak moom ak mat tudde ko an-namuzaja le modèle da ko tudde woon ni ko abdul ayman moom bras droit ba nga xamante ne bii jël woolu nañ ko fii moom borom dara mu jóge fii ci ngóoni Chikori Guèye nga xam ne tey borom pàcc bii moo ko doon fa la borom dëkk bi am fukki at ak juróom-benn mosu ko dëkk fenn ci dundam Cheikh Ibrahima Fati mu tuddoon ci ngóoni ku tedd ki soppi tur bi tudde ko Chikori ñu jël wooyi si ko fi mu ñëw ba ko tedd ki dee ñibbi Touba mat gamu defoon ci moom la feeñal ndax ko tedd ki daf doon sunnaal Sidna Ababacar moo jiitu woon ci alayhi salaatu wasalaam Muhammad ba Muhammad génnee àdduna saaba yi réunir ni ndem Sidna Ababacar moo jiitu ci moom nañ ko def xalifa xam nga ko dañ koo élire maam Thierno bi mu ñëwee xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul woon doom bu góor moo taxoon ñu jiital Ababacar
mu doon xalifaam bokkute kii ndax kii dafa bàyyi ñu góor gouverneur général laaj ko ni ko kan mooy wutu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu ne ko Serigne Modou Moustapha ndax dégg ndax moo nekkoon taawam. nii la demee waaye bu deful woon ci moom ak mag te du ñu réeroo ci zahir du ñu réeroo ci baatin te Thierno lu mu mus a def bu ñëwee wax ko bu bokkut ak la ma waxoon itam mu ne nañ def li Thierno wax confiance boobu la amoon ci moom. léegi nag yéene jooju ko tedd ki amoon moo waral Bamba fépp ji riiree fii ci dëkkub Thierno xam nga bu nu kóotalee day doon baatin boo xam ni nii daal la demee moo tax nag mu ne daal xalifa bi dañ koo élire parce que traditionnellement. élire bi laa élire bi ci laa ci loolu laa lay wax. parce que man ba ñu boo mënee élire dafa mel ni dafa am ay candidats yu bari. dégg nga xam nga élire baatu tubaab la. ñu élire ko. xoolal boo déggee ñu naan élire yonent bu nekk les envoyés. te man ci xilaafa gi mag moom laa ci daan dégg. waaw loolu mooy waaw mag moom déet mag toog. moom kenn moomu ci xare moom la ma jiitu wala fay yàq. mag moom lu kenn du ko mën a moom yi fi yàlla la. ndax xam nga li wax ci mag moom xam nga boo xam naa ne. waaw mu nga léegi nag noo bëggee yow Pape soo waxee dara su ma ko xamee nangu ko ni nga ko waxee te yow boo xamee ba noppi doo ko nangu dama ko wax. man li ngay wax dama ko mënti xam moo tax. ma teg toujours dama lay wax xalifa bi. waaw xalifa bi ci boppam dañu ko élire ni ñu élire ñu ko jiitu noonu lañu ko élire mooy mag moom bi élire la. bokkoo ci ñu ko élire. déedéet man bokkuma ci parce que. nangul nga ko ci man waaye nangul nga ko. waaw loo jàppee nangu. muy sa xalifa ni mu ne di xalifa ñëpp. xalifa murid yàlla. al murid yàlla man murid la. waaw kon que maa ngi ci biir nga nekk ci biir. al murid yàlla maa ngi ci biir loolu sax dama lay résumer bu ñu demee ba ci kanam xilaafa gi xalifa bi symbole lay doon. lu na nga bëgg ma wax rek li nga bëgg a dégg lépp duñ ko dégg gis nga fi ñu toll nii des na tuuti bientôt yàggatul. xilaafa gi dañ koy waxtaane na saaba yi defoon waaw xam nga fii tradition bi xam nga mooy ku mag jiitu des na tuuti nag ka ñuy jiital symbole lay doon waaw yam ci jàkke ji weeru koor bi yam rek ci l'islam yam rek ci l'islam yam ci religion bi. ndax yéene boobu mooy tànki Bamba fépp bi. Bamba fépp fi ñu ne fi la murid bi yam daf koy bët. confrérie xam nga confrérie dafa am limite daf koy jàll xam nga religion dafa am limite daf koy bët ni lay def cercle day mel ni kuy rëbb gëmmeen xale yi bu ñu demee Dakar incha allah mois de janvier an naqamat al muqaddasa al firqa. ay lépp ci taalibe lay tegu. lan nga jàppee taalib bi ak taalib mooy kiy wut déedéet ak taalib baatu arab la mooy kiy sàkku dara yow xam nga ni ci monde moderne la ñu nekk yow xam nga loolu xam nga ni ak diin wa dunya xoolal bopp yi ñu daan bayee bu njëkk xoolal ba machine amagul xoolal ba machine mbojjee amagul xoolal ba télévision amagul xoolal bi caméra yi amagul maanaam jamono dafay dox humuril insan ya'muru bi tadrij yoon wi dafa war a moderne. yoon wi ci boppam du moderne yoon wi est-ce que aw yoon du yoon xam nga yoon da nga naan fii la tàmbalee fii la yem du yoon al murid yàlla gisoo Bamba fépp te du yoon ndax yoon da nga naan fii la tàmbalee fii la yem fii la jógee fee la jëm waaye luy wëndeelu du yoon lii ñee naan yoonu murid waaye du yoon al murid yàlla rek nañ ko wax dañuy la confrérie wala ñu wax leneen. dañuy dafay xëcc confrérie bi. dañuy dafay xëcc confrérie bi lan lay. xam nga lu tax ma wax la loolu. gis nga aw fasu naaru góor bu jigéen mbaa bu góor sax ñu ko defee muy lislaam mu am doom ñu def ko muy almuridiya doom jooja amaat doom ñu def ko muy Bamba fépp day bajantu day wëndeelu fu nekk lay jëm xam nga dégg nga wolof Bamba fépp moom doonul loo xamante ni bu doon aw moo la jaar ci yoon wi direct nii def tout droit déedéet sa yete jawwal wax naa la fii kuy rëbb gëmmeen boo ko séenee da nga koy wër jëmoo ci moom waaw ñun nii la ñu def route nationale baa ngi nii. dafa am ay chantier discours bi daaw mu ko dégg. ah xam naa ni bees na ci man bees na ci ñuy dégg waaye xëy na du jaaxal ñu bari ci mu jóge ci yow. ndax bari na lu ñuy dégg loo xam ni itam bu leen lay doon.
waaye li nga xam ne dégg nañ ko tey Mbàkke dafa mel ni maanaam daal am na leneen lu nar a yees ci yoonu murit loo xam ne ci yow lay bàyyi ko. du ma ne ci man de waaye ci dëkk bi lay bàyyi ko ci Daaru Muxti gii nee naa mooy demeure du donateur. Mbàkke daaw ñu dégg loolu li ñu daan dégg mooy kat yoon wi ndigal la xalif général bi mooy ko jiite moom la ñuy déglu ay ndigal la moom la ñuy topp ay terrain moom la ñuy. moom du digle lenn lu dul li yàlla digle yonent bi digle ko Serigne Touba digle ko imaanan wa islaaman wa ihsaanan waaw ñett yooyu rek lay digle du digle leneen yeneen yi ci des nag ay man duub la man Serigne Saliou radiyallahu anhu moo ma ne woon bul ma laajate dara waaw lépp loo nekk ànd naa ca ak yow. Bamba fekk man damaa amee fii ci suuf kilifa ni ko ñëpp amee waaye ci kaw lañ ma yërifi xam nga loolu leer waaw amee ko fii planète la yàlla indi nu fi gën fi jëlee di nu yóbbu. ku la dégg kay mooy ku la dégg li nga wax kay Mbàkke li nga wax leer na mooy koy déggal nekkul ci kaw suuf. doo ko ma lool yaa ko wël ba ci yaa ko du jotal. Mbàkke loolu nga ma wax di. yàlla bi nga may incarné Amir Sultan nga may incarné loolu Amir Sultan pourquoi Amir Sultan lu tax néew ma Amir rek lu tax néew ma Sultan rek mais di cumuler ñaar yëpp dëgg àdduna ngi dox ci sunu kanam waaw dafa am loo xamante ne bii yow. Amir Sultan boo tapal sa bopp ak bu ñu la tapal bokkul de. kuy tapalaate Amir Sultan nit a koy tapalaate wala yàlla. Amir Sultan bokkut ak Macky Sall bokkut ak Abdou Diouf mbaa Abdoulaye Wade mbaa ay wuzara ay ministre Amir Sultan laa wax ku koy tappalaate ak ndax ki koy tappalaate daf koy wax nit ñi ndax daf koy ji leeral ko Pape Mbaye ñu ko wax ko ci rajo bi mbaa ma wax ko keneen ak keneen kan moo koy tappalaate ca kaw lay jógee moom laa mi ngi suñu kanam tu vas voir Amir Sultan. D'accord chef suprême. waaw sëñ bi Bamba fépp Bamba partout. ndax yow boo jóg mu tey dootoo jox bi. waaw mu nekk doublon lan lay nekk par exemple yow Bamba fépp di ngay incarné di ko wax di ko tëggoo nii man gisuma foo def defee ko fa Bamba du Amérique non may ma baal ma s'il vous plaît du Amérique du Turquie du France foo dem fekkal nga fa Bamba moo la fa dalal ci dëkkuwaayam ci place am wala ci feneen donc Bamba fépp lan nga ci yokk alors que ñu gis nañu ne foo dem Bamba moom moo la fa dalal. léegi expliqué ma rek. donc dama lay wax man ni may dalale est-ce que ni may dalale dafa bokk ak ni ñuy dalalee ñëpp man ni may dalale est-ce que dafa bokk est-ce que damay dem ci daay rek ñu ni fii mooy kër Serigne Touba ma dal fa wala man la may dalale. laaj naa la lan la non ma ko nag. ixtilaaf ñun ñëpp ay murid lañu. waaw waaye murid yi ay degré la ñetti murid am dafa am murid rek am murid sadiq wa nabil kooku la ko tedd kii woon naka la. uriidu wajhi maliki sabila kulla muridin waaye sadiqin nabila man boobu murid la mu nekk ci rang bu njëkk bi dañoo minoritaire waaw man du caagee na fu ma dem ba ma fépp ji xew fa kër Sëñ Tuubaa nekk fa rek mu dalal ma foofa toujours daf may privilégié borom daara ñu Paris barki dem boo jaay loolu la mais foo dem fekk nga fa Bamba. yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawal fil mulki wal malakuuti dara yàlla la wax yàlla ngi nekk fépp moo ko wax ne ko dangaa nekk fépp te foo nekk yóbbu nga ma fa te foo ma yóbbu am na lu ma la fa defal loo xamante ni bii quotidiennement mu lay sabar ilal abad kon kay existence boobu moo tax ñu noonu Bamba fépp concept bi la ñuy jël di taatan di leerlu ci lumière bi ci nekk ngir propager li mu wax ni mooy sauveur de l'humanité li mu wax ni yàlla dina yebal ñu weex ñi ak ñu ñuul ñëpp dinañ ko wiis la yantalil xuluubu wal abdaanu lin xaadatil biidaanu wa suudaanu yàlla ko jox jàng léegi nag en tant que aspirant véridique et intelligent amuñu droit jël concept bi def ko réceptacle di ci véhiculer ay œuvre ay messages amuñu ci droit loolu wala xëy na. am ngeen ci droit. ndax am ngeen ci ndigal. ko kon comprendre loo li ma wax léegi man ne leen ndigal li ca kaw lay jóge jógul fii ci suuf nga may wax ay déggoo la ma la xanaa ndigal li da ngaa bëgg mu jóge ci seen Cheikh Matile jëpp dama lay wax rek seen Cheikh Matile wala kan nga bëgg ndigal li jóge fa yow dama la wax ne la fii liñ ma yilifee fii laa amee kilifa
loolu laa la sama kilifa ngi si Moustapha Hafsa di ma dégg kilifa ma ngi fii di ma dégg ci ñaari Dakar suñu ci amati léegi nga ne la di seen kilifa man nii laa def dama dévié wu xam nga déviation man dama démarqué dama ne fi coupe route nationale bi nii fii dafa am ay chantier néewuma kenn nag xaw ma fi chantier yam néewuma kenn kañ laay dellu si ci route nationale boo xuma ko kenn en tout cas maa ngi ci déviation yenn nañ dama wax yaa ko gën a xam mooy da ngaa teggi xam nga wolof mooy wax teggi man tubaab laa la wax déviation wóoruma ba xam teggi lay fireel nit waaw damay bëgg rek ni ma lay déggee ak ni ma lay comprendre yow it boo ma comprendre noonu nga bañ maa jàppee n'importe quel Sénégalais booy waxal parce que boo ko defee rek damay bañ sa interview dara sikki ci damay bëgg nga nangu nga peese jéem a peese maanaam dimension bi may waxee ak li ma ñeme boo waxee man foofu rek dina réussir mais boo ko deful dama lay daane il faut nga ñeme ki ma doon ak li may incarné nga xam ni kenn mënu ko kudul man kenn man la ko Serigne Touba man la loolu moo taxoon Serigne Saliou du ma mus a ñëw mu bàyyi ma toog fii te taxawalu ma indi lu beneen tapis lallu ma soog a toog looloo juróon mu rayal ma ñaar fukki xar ak benn defal ma ko ndékki du ndam ak cant la looloo taxoon Serigne Abdoulaye ni ma lu fi mënta jële jumaa ji mënu la fee jële ndax dafa am loo war a liggéeyal Serigne Touba ak yeneen looloo tax Serigne Moustapha Saliou yónnee ma Mercedes bii looloo tax mu jox ma jaar bi ko Serigne Saliou joxoon wax naa la ni la maa ngi bokk ci rang bu njëkk bi muridan saadiqan wa nabilan je ne suis pas n'importe qui boo waxee man ci dimension boobu da ngay réussir boo waxee man ci dimension murid képp wala murid sadiq képp doo réussir man murid laa sadiq laa nabi la moo tax nga jàpp ni dafa am benn kàddu boo yëkkati woon fan yi mu jëm ci murid yi ak kaso. waaw bari xalifa bi war a ñu dugg ci kaso maa ko wax. lu tax nga wax ko. li tax kay ma léegi bu fekkente ni ñun Serigne Touba la ñu yaakaar ñoo ko doon bu ñu xataa doonoon ñu xonq ña bàyyi fii ñi ñuul tubaab bi ci couleur ci mentalité tubaab bi xonq yi ñoo fi nekkoon colonie bàyyi nañu fii ñi ñuul Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky léegi bu fekkente ne demee na noonu ku tedd ki xam nga dafay am loo xamante ne bii parce que bëgguma émission bi yàpp am na yoo xam ne moo ko nettalee damay bañ xaal dugguma ci mais li ma bëgg a wax rek mooy képp kuy murit man mii wax naa Abdoulaye wax dina ko fexeel ba ma dugg ci kaso mu may ree xam nga ça dépend kaso ki fii dugg mooy kan ak dugg gi lan moo ko causé lu ko sabab ak l'interprétation la signification de la peine et cetera murit normalement buy dugg kaso dafa war a dugg ngir kii ak lu ko fa mën a dugg man foofu laay wax moo tax ma ne xalifa bi ci boppam moo war a dugg moo taxoon ma ne Cheikh Béthio ñëpp la duggaale xam nga ni ma koy waxee bu ko nit ñi déggee noonu rek du aay wax bu jóg nag am na double interprétation. parce que dafa yemoo ak jamono boo xam ni dañu nekk ci traque boo xam ni ñu bari ñu ngi ci dem ci kaso bi nga yëkkati kàddu yooyu loolu moo taxoon rek. waaw mu nekkoon actualité. waaw mun xam ndax dafa ànd ak actu boobu. parce que dañu gis ñi dugg ci kaso yi. am na ci ñu bari ci ñi nga xam ni dañ leen traqué itam ay murit lañu. moom la ñu wax. ma dégg nga wax loolu. waaw c'est que loolu dafa am d'une part dafa am réalité d'autre part dafa am kii daal dafa am ni ma ko waxee léegi mën nañu koo tuddee maanaam ndogalu yàlla mën nañu ko tuddee itam am na daal lu ko causé xam nga bu fekkente ni Cheikh Béthio la bu dee ñeneen ñi nga xamante ne bii dañu ni alali réew mi tax lañu leen di toppee loolu moom xëy na punition la yàgg naa am wala yu demee noonu. de façon boobu ànd na ci. bi ñu koy defee nii. non non ànduma ci mais bul fàtte ni comme c'est la justice avec la constitution sénégalaise donc ci ay tëralin ndax itam comme
dañuy wax ni réewum droit la droit constitutionnel mais bu dee ci ñun comme constitution bi ay nit rek ñoo ko tëral te ñi ko tëral mën naa am du ñu nangoo référé wu benn yoon ci la constitution suprême qui est le Coran donc te ñun majorité bi Sénégal doon ay croyants doon ay jullit et cetera dafay mel ni loolu lu mat a seetaat la bii jàllee waaye nag am na loo xamante ni bii toujours ci élégance la ñu koy teg donte dañu koy expliquer mbaa ñu bëgg koo soppi. explication bi. waaw maa ngi ñëw dama koy résumé mën naa ko résumé pour temps mais li ma bëgg a wax rek moo di que constitution bi ni mu demee dafa jógee ci nasaraan yi waaw article yi maanaam dafa jógewul fii ci ñun loolu moo tax soo gisee toujours ñu proposé maanaam projet de société Serigne Touba parallèlement ak projet de société occidental loolu lañ ci jublu daal. mais tract bi. nga xam ni tract bi nga xam ne ñu ngi koy traqué. dañu wax ni ànduloo ci mais dañu bëggoon xam bu leer. li tax ànduma ci waaw li tax ànduma ci mooy mburu fuuf que farine. 9 ak 6 lañu. xaaral dama bëgg a wax ni ñii leen koy def loolu. waaw maanaam ñi leen di topp. ak ñi fi nekk nii ñoo leen. waaw parce que ñoom ñoo àndoon démb ak barki démb loolu depuis am ci gis loolu xam nga ni mu demee xam nga kenn da ngay journaliste di def sa métier rek waaye xam nga ni mu demee yow war na laa leer ne ñoom Macky ñii Macky ak i nitam ak ñii di gouverner xam nga ni ñoo ñee di ñu dugal ci kaso bi soriwuñ ñoo leen. ak néew ma ñëwaay yàllaa ko xam waaye soriwuñu daal ndax dafa fekk si lañ ba ci woon muy moroom boo nee mburu ko fa bëri. donc waaw mais amul kii am na mburu yu gudd am yu gàtt am na itam kàmp yu romb. am na tapala ko. comment. tapala ko. waaw boobu di mën ko moom. léegi sëñ bi. xam nga ni yow. waaw loolu moo tax ngeen ni kon. waaye te dégg nga loo xam. waaw effectivement man kay li ma dégg moo tax man bëgg ñu changer sa waxtaan bi ñu dugg ci ren. ah déedéet man kay damay man damay accéléré. déedéet damay fës. non dañ ko changer nañu des ci lii parce que ci ñu ma xam. waaw ñu fi tudd nii. Khalifa woo président woo ñoom ñëpp ma xam nañ ni man fi tudd jàmm. ak ñu laa xam ci baatin. déedéet yow tamit mu dul la moom ko koy laajte fii man kay wax dëgg yàlla fii ñoom xam nañu bu baax a baax surtout nag yoo Khalifa kooku moom fii keroog borom dara ngi nii kii Khalifa bi fii dafay fanaan ba tey fii néegam moo woon waaw man kay xam nga ne moom xam ne moom a gën a xam ñëpp lu xam lay wax jàllee xam nañu moom bu baax daal li ma bëgg a wax. waaw dañu am leneen loo xam ne tam gis nañ ko muy ren da nga tabaskee Ndar. jële fa baat bu doy war. waaw. te di ci jox ma fa baat boo xamante ne bii boo ko jàkkaarloo ki boroomi fetal boo ko waxee benn fetal du tàkk. te yow am nga loo xam ne ci sa télé bii. Mbacke muy ban baat. waa yéen law sab loolu foog ma sa gis non du ko fii Sénégal ngànnaay la Serigne Fallou moom mat mi nga xam ne moo woote woon màggal bi moom la yebal mu indi mu indi la baat 3h30 du matin jàll baat képp boo ko waxee jàkkaarloo ay borom mi fetal boo ko waxee ni bu benn fetal tàkk benn bu tàkk xam nga loolu loo koy gëmee mooy fukk ak ñaar nañ ko doon fetal ca Gabon te ku nekk sa bal ray la raddata mawti lillazina axraju falyansarif minni ilayhim haraju moo la koy gëm. tabaski bi lan moo ko fële nii ba nga rey fa xar lan moo indi xar. xar ma ma fa rey Serigne Moustapha Sall bu ma ko yónnee man xar ma ma fa wëddu dama koo joxe dafa dégg ne maa nga Ndar te xam na ma ka mu yónnee xar ma def ne bu mu ko yëg ndax bu ko yëgee di ko nangu fajar lay egg si Ndar waaw xam nga dafa am loo xam ne du neex a expliquer parce que ci yëg-yëg la bàyyi fi Daara moom kii bàyyi fi sama kër Dakar dem Ndar waaw dem Ndar julli jiw moom. waaw sëñ bi yëg-yëg yooyu moom ngi bëgg a doy waar de yéeme na de wax dëgg yàlla ndax yëg-yëg bii nga xam ni moo la bàyyi loo tabaski ji fii nga wutali Ndar yëg-yëg boobu bàyyi loo. julli jiw ma nga ne ma la bàyyi loo tabaski ji yow kay li jënd ci lu tax julli jiw ma. ci bis xam nga ci bisu tabaski julli jiw ma tabaski. rey moom xar xam nga da ngaa war a julli xam nga jullit da ngaa war a julli ji ñëw rendi sama xar julli jiw ma rendi ma xaram damay julli lu rendi lu. toog di def lan.
léegi su ma la bëggee wax ne damaa jàng mawaaxi bi jàng muqaddimaat jàng jës bi jàng jawar pour di la limal yooyu jël ko foo ma fekk maa ngi ci bu tedd waaw sirran wa jahran moo xam dama koy wax di ko biral mbaa ma koy yëf. d'accord léegi ci wàllu taal bi laa may dellu si ci tuuti ndax li nga ma ci wax itam dafa am solo boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la ñuy tàkkee moom mooy seen arme moom la ñuy défenseur soo waxee ñu ne du ñun rek ak it dañ leen a singli muy rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon waa PDS te ki koy incarné woon di Abdoulaye Wade nga am foo jaar ak moom ay yoon. ak fu ma jaar ak ñu dul moom it ñu ko jiitoo ak ki ko wut. waaw ndax yaakaar nga ni taal bi dafa solution la fii réew mi toll. déedéet du solution moo tax ma bëgg bis bu ko occasion mayee ma waxtaan ceeg ma ci du solution parce que d'accord punir nit maanaam yar dinañ yar mag ci nañ ko war a yar rek dinañ yar gone waaye fi ñu toll nii ak situation bii réew mi jógee ci Abdoulaye Wade ak bii mu toll nii defe naa ne mënoon naa am beneen doxalin boo xamante ne bii ndax itam képp koo dugal ci kaso bi am na ay mbokk am na ay xarit même politiquement bu mu dara itam bu fekkee Macky day bëgg majorité daf ko koy xañ waaw ci wàllu politique waaw ci gis-gis ndax koo empiriser ku nekk donc loo ko mën di topp rek am na ay xarit am na ay mbokk am na ay kii du dëgg ay sympathisants donc loolu moom arrangé wu ko politiquement bu fekkente ni politique de vérité itam lay mënee itam xam naa ni dafa laaj souplesse dafa laaj daal waaw dafa laaj ay analyse dafa laaj daal waaw. yërmande waaw dafa laaj waaw yërmande ji moom am na kulaar yi yàgg naa ko wax ci njëlbéen bi seulement nag bu ñu xoolee itam état ni Macky faloo ak ñi mu ànd alliés yi intérêt yi bokk yow xam nga ci xel nga baal ma rek muy nuru question bu ma lay posé est-ce que xel nangu na Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak génération Macky ñu ànd di gouverner ba pare échoué xel nangu na parce que bu amee rek war nañoo seetaat leneen lu dul ñoom xel nangu ko te Macky te loolu moo régime bi ñoo ñëw leen composé waaw pensé Senghor ak bu Abdou Diouf ak bu Abdoulaye Wade ak génération Macky dëgg la wala dëgg kon nag ñoom ñëpp war a gën a góorgóorlu ndax ñi mu àndal kenn ku ci ne ñii ànd ak yow dañoo jàpp ne war naa mën a jiite réew waaye kon bu ñu àndee wax dëgg yàlla war naa dox. am ngeen kon bu doxul am na lu ci nekk. bu doxul boo ko ne am na lu ci nekk xam nga ni kay li ci nekk tax doxul bu doxul war nañoo kon seet leneen li ma leen di proposer nañu ko nangu sinon réew mi du dem fenn. mooy lan. mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dafa day jàngale bi nu yàlla indee ci planète bii mode de vie bi mu jox ci pensée ak comportement ak attitude ak démarche ak organisation programme waaw néewuñu nañu sànni li fi tubaab yi indi mais nañu indi lii ci borom der bu ñuul la jóge boo xam ne daf ne fa lay sa yujibu sawadul jismi safahatal fata su alfan nee na couleur noire bi compte c'est la compréhension qui compte mais nañu ko indi yow xam nga fi ñu toll nii boo demee ba solee costume doo sol marakis yi bu la neexee da ngay sol daal yu mel ni du dëgg nañu ko indi def ko réceptacle waaw xam ne ñun ay africain lañu ay sénégalais lañu ay croyants lañu def ko réceptacle. d'accord nañu ko indi Mbacke dafa mel ni kon yow mënoo amoo ci pexe. pexe bi mooy loolu. mooy proposition non pexe bi dama jàpp ni mooy jub bu fi. am na lu ma la waxoon ci mool wax sànq. waaw ci bànn fépp déglu ma. court moyen et long terme am. d'accord wax naa la mool wi fu ne lay bañoon fi jëm kenn mënu koo jaarloo ci yow. day tax mu laaj PVD fan la toll. ah dikk nga nag dikk nga PVD la ñu wax. dès janvier duut ko doon PVD ñu koy soppi waaye naa la wax li tax ñu koy soppi boo nee Hizbul Haq mooy na nga parti yàlla kuy nit kuy créature parti yàlla jinax yi sax ak muus yi ci lañ bokk. kon na nga juumoon Mbacke. déedéet du ne damaa juumoon parce que li tax juumuma mooy ku def istixaar ñetti fan wax ak Serigne Touba mu yabalal la Serigne Moustapha mu wax ak yow ñaareelu fan ba mu yabal Serigne Saliou mu wax ak yow ñetteelu fan ba ñu war la Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade kii njuumte amu ci dafa li tax njuumte mënu ci am lu nekk dafa am base
ndax bu ñu nee ñun Hizbul Haq mooy dañuy référé wu ci la constitution suprême li yàlla wax ni dunde leen fi nii ma leen indi fii ma leen indi dunde leen fi nii comprendre yow kon ba léegi comprendre ba ni ñun nii ñuy dunde ci tubaab yi la jóg comprendre ko loolu jógul ci yàlla c'est ça le problème moo tax ma ni la nag comme looloo fi xew fi ñu toll nii te dutuñu ko bàyyee kenn li ma leer mooy loolu di nga ci laajaatu question waaye di nga doy li tax ma koy soppi mooy njaboot jàng li ñu jàng njaboot gi jàng li ñu jàng ba noppi am ci ñoo xam ni dañuy bëgg a doon directeur nangam wala ministre wala liggéey laata yooyu léegi nag ñooñu la ñuy dem moo tax ma koy soppi waaye nag soppi gi itam tur wi ma indi jàmm gënu ay lay indi jàmm moo gënu ay xam nga léegi man nga baal ma Mbacké man mënu ma comprendre parti bi nga indi bi nga fi jëlee muy PVD parti de la vérité. pour le développement pour le développement pour le développement waaw pour le développement nag kaay pour le développement nag dugg ci woon Abbas Ba moo ko ci doon Abbas Ba ancien ministre mi ngi fii ci dëkk bi est-ce que mi ngi ma nga ne Abbas Ba ci doole de pour le développement boo tax mu nekk PVD ne comme PV rek la ñu comprendre Hizbul Haq la parti bi ñëpp la yow mi yaa ngi ci boo milité yaa ngi ci boo actionné yaa ngi ci boo ko deful yaa ngi ci parti bi yàlla la parti national wër la xëccoo nguur te gaa ñi dañoo bëgg a xëccoo man xëccoo ma gaa waaw man moom xëccoo ma waaye bii gaa ñi dañoo bëgg a xëccoo moo tax ma koy soppi parce que bu dee ci turu parti bi du ñu am sañ a xëccoo élection législative yi wax naa ko soxna Dieng Mbacké nee naa ko dem yi ñu ci parti bi demoon ci turu parti bi erreur échec la ni waaw xam nga loolu waxtaanoon nañ fi fii maa ngi yow daaw. da nga wax erreur la te déedéet bu ma fi. waaw déedéet ba xam nga ko échec mooy ku xam nga ci échec mooy ku rëbb bi sooy mais rëbb yi itam jàpp ñaari lapin. ci buñ doon xaaree fukki lapin. ah bu ñu ko doon xaaree fukki lapin te leer yàlla dogal ñaar la joon loo ci mat. mënoo ci noonu la demee. jërëjëf Serigne Touba bala noo jàll. waaw nekk yi wéy ji dem rek te sant bu tëdd ki lu wóoru ci man. léegi donc PVD ci changé ko nga jëm. te ku la appellation bi mel na ni fi mu nekk nii parce que man li ma ci jaaxal mooy boo ko bi nga ko ba nga ko changé wu la bi nga ko changé ba mu nekk PVD lépp lu fi nekkoon élection yu ci bari dem nga ci. man dem na ci luy loolu. muy dem na ci la ci lan. non législative man waaw xam nga léegi bu fekkente ne nag da nga nekk jëwriñ ci mbooloo ah boo nekkee jëwriñ ci mbooloo xam nga dañuy moytu ay dictature rek yooyu ñu naan dictature nga liggéey la comme démocratie daf fee xew loolu moo tax nga leen di jox seen wàll man dama ne leen woon jaru ko ngeen ciy dem waaw ba ñu ma convaincre itam man leen kon jarul sama tur bi ci feeñ ñu ne ma kon du ñu am dara loolu tax sama tur nekk ci kan waaye gis nga na ma ci doxalee ba ma bëggee satisfaire xale yi rek laa leen cee gérer du dëgg loolu daal baax xam nga am na yu ëpp njariñ ci li mu war a wax nag lu dul loolu dama la doonante wax toujours ça li mu koy xam nga loo fi njariñ ci yéen nga wax de souvent de Mbacké di ma koy wax waaye jàpp naa ne li nga fi wax yëpp baax non lu ma ji bii nii dafa xam ne temps bi ah yow sax yaa waroon di calculer temps bi man sama yoon nëbbi man naay wax fii ba suba waaw loolu moom dinaa la tontu mais ci réew mi ñu dellu si wàcc. réew mi waaw. gis nañu ne ñu ngi parce que itam ci wàllu politique la ñuy demaat. la ñuy des ba tey. mais pour position bi ma bëgg nga leeralal ñu ko bu baax. mooy bu fekkente ni PVD. jóge na fi ci janvier. ndax yaay wéy di nekk leader bi. am dafa am keneen koo xam ne moom mooy nekk leader bi ci parti bi. waaw xam nga parti bi faaw mu am ay ndomboy tànk. bu ñu defee réforme bi ba pare faaw mu am ñu joxe ay ndomboy tànk. mais leader bi àllakulaar yi fii ak sama batt nañ man fee tal man lay doon parce que xam-xam bi mën na ko Serigne Touba di jox bokkut ak xam-xam yi xew nii ñoom Abbas ñi yor bokkut ak bi ma Serigne Touba di jox te dañoo war a ànd du dëgg xam nga booy rek bi bu la ñu waxee wet gi dee dafay 10 000 francs yi 1000 francs loolu la xam nga boo wet gi yor 10 000 francs yi maa ko yor. parti bi janvier lay soppi do parti bi janvier lay soppi. lu bari ci doxalin la. ndax mën nañu jàpp ni kon élection yi ñu def ci présidentielle bi parti bi. yàlla na ko fekkee jàmm présidentielle waaw présidentielle soppi gi li ko waral mooy ngir di leen libéré pour ñuy mën a bokk ci lépp xam nga am na yi ñuy wut nii local yi nga xam ne fu nekk am na ñu fa bëgg a doon maire ak yooyu noonu da ngay libéré ñëpp bàyyi leen itam démocratie la ñu demee noonu. waaw local yooyu dégg nga ci ñu reporté ko
présidentielle itam ñu ngi ci président de la République waxoon ci mandat bi. 7 ans la mu def koy def 5 ans. boobu ba léegi ñoo ngi koy xaar. yaakaar nga ni la mu wax loolu lay def. lan ngay xaar itam ci loolu. ah loolu kay xaaral ci dara di xool ba xam ne mu demee damay observé tamit loolu observation la laaj loolu du ñëwagul loo xam ne xamoo di nga ko fekkee nga loolu observation la laaj ñoom Abbas ñi nga xamante ne bii ñoo naan politique ñu ndox bu wax jotee waaw bu wax jotee ne dinañ ci wax bu dee maanaam bu wax dëgg yàlla man bu dee lu jëm ci parti bi ak wax ju bari ji politiquement wax dëgg yàlla dama koy bàyyi nag ñoom Abbas vraiment. bu ko defee nga dese nga yore la. man maa ngi ci Bamba fépp Bamba tu ko tañ ci waaw maa ngi ci. Bamba fépp yooyu dafay moom la dana wute lool ak parti bi kon. waaye gis nga mi ngi mel ne ay champs yoo xam ne dafa yaatu nga def fii gerte def fee dugub bi suuna def fee dugub bi saañu def fee dugub bi tiy def fee li ñuy tuddee ku la neexee sax tomate wala man nga fa def lu nekk daal mais lépp ci tool yi la waaw lépp ci tool yi la xam nga ay champs bu yaatoo moom tool yi mën naa bokk mën naa bañ a bokk waaw loolu mooy Bamba fépp te nga koy xool ci xasaay yi rek waaw. waaw xam naa mais laaj bi mooy Bamba fépp ak parti bi la nga xam ndax day mel ni yàlla ak yaa ngi wala muy demee. day mel ni benn tool day mel ni gerte ak dugub mais ñoo bokk suuf si am aw dig waaw boo jógee fii dem fii boo jógee fii dem fii boo xëyee fii gont xam nga loolu leer na moom munoo fexe ba ni lii leerul ñaari tool yoo xamante ne day am nga. bu leeree nga ni leer bu leerul nga ni leerul parce que sànq bi mu leerul la nga leerul bu leeree ne leer. bii leer na waaye jaaxal na ma. ah lu ma jaaxale. li ma jaaxale mooy man dama jàppoon ni kat Bamba fépp ji leneen na ko tax a jóg loolu nga di ko boole ak wàllu politique man loolu laa jàppoon. quelle politique. mooy. parce que xam nga Macky mi ngi jéem politique de vérité mi ngi koy jéem xam nga lu tax réussir bu ko bu doon mbubb mu ñuy sol da koo jàpp. comprendre politique ñaar du ma nangu mbaalaam ta kaaf politique bi nga xamante ne bii inspiration bi fi muy jógee ci ay hommes de science yoo xam ne ñu àttee ñoo xam ne dañ naan yàlla amul Dieu n'existe pas ci la politique bi jógee moo tax politique boobu du ñu ko nangoo def Serigne Touba dañoo jàngal ca gànnaar la ko bindee politique de vérité daf noo jàngal moo tax mu jàngal ñu xisbul xaq dawlatul xaq dawlatul baatil comprendre ba tax na ñuy définir même lettres yi dafa am nu ñu koy définir nag bu dee politique bii jógee Occident boo ko defee baalaam ta keef baa bi mooy sore yàlla bu'dun minallah waaw bu'dun minallah waaw laam bi mooy la'natullah te boo sore yàlla yàlla def lay rëbb keef bi mooy kufru billahi déglu leen xam ci ni ñu koy définir bien sûr waaw ci ni ñu koy définir kon politique boobu ñun bu ñu ko nangoo def politique bi Serigne Touba jàngalee la ngeen nangoo def boobu nag moo fi xewagul moo tax ñuy nuancé moo tax ñu doon wajan loolu leer na Mbacké li des ci waxtu bi bàyyi wala moo ñu dellu soit ci màggal gi. waaw nga xam ne tey da nga ko tànn fii ci Darou Mouhty mu nekk loo xam ni mos nga ko def wala mosuloo ko def. borom mosuloo màggal def. waaw xam nga borom daal ne woon naa ko bu xëyee dama ne ko nañu fexe ba ñi fiy bég ñu fee bég. waaw xam nga loolu waxaguma la ko woon. waaw waxoon naa la ne la rek nit fu soxnaam nekk rakkal nekk fa mbaa doomam nekk fa ma nga fa waxoon naa la loolu borom daal démb lañ waxtaan ma ne ko ndee màggal gi bisu mbégte bi nanu fexe ba ñi fi bég ñoo fee bég loolu laa ko waxoon te ci loolu la nekk moom bu jógee dina xool ba xam ne loolu amee. d'accord léegi mën nañu jàpp ni daal kon léegi sëñ Modou Kara fii ci Darou Mouhty lay woote màggal. bu nu ko fekkee itam déwén jéeg yàlla na ko fekkee jàmm déwén jéeg et cetera toujours loolu la ñuy continuer di ko jàngale di wane ne li kulli shay'in qalbun lu nekk am na xol xolu Touba mooy Darou Mouhty Touba bu doon jëmm dafa am xol am ay nopp am ay loxo am ay tànk mooy yeneen daaru yi dafa am Darou Salaam am Darou Khoudoss am Darou Minane am Darou Manane daaru yooyu yëpp nag Darou Mouhty moo koy joxe demeure du donateur moo tax nag tey ren dañu tàmbali di jàngale ni ndekete woo tuubaakat bu doon jëm Darou Mouhty mooy xol waaw ren dañu tàmbalee jàng waaw pour la génération actuelle xam loolu histoire dañ ko war di nekk lii ma fi wax léegi day histoire mu war di leer ndànk fii jamono yi ñëw
ndax umuril insaan ya'muru bi tadrij ci dundu doomu aadama ni sa cassette bii day wëlbatu di war a ngi waaw fii mooy toll Touba. ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax Mbacke. ñu bàyyi ni tam nga tàggoo ak mbokku taalibe yi. xanaa rek di jégalu ku tedd kii ci kàddu yi loo ci xam ni ndax itam dama la waxoon ci njëlbéen que ni la nekk long terme dama la koy indi court terme pour satisfaire la en tant que mbokku taalibe bi en tant que taskatu xibaar waaye nag bu ñu ci jógee dañuy tuub jégalu ku tedd kii lépp loo xamante ni bii génne dañ ko te warul woon a génn waaw bu nu ko jégalu ndax ku bari yërmande la bu nu noppee nag di wax ne wasalaamu ala man ittaba'al hudaa di mu daan signé jàmm ki koy am mooy ki aw ci yoon woo fa jëm ñun ñëpp mu teg ñu ci yoon woowu ñun Sénégal yëpp ñun africain yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf mbokk yi doon ànd ak ñun télévision Futurs Médias ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen